bëgg li ñu rejeté ñu dem ci Mansour Faye démb nag dem na fële ca Télé Futurs Médias waxtaan na fa lu bari nee na tiitul raful te ragalul Ousmane Sonko mën na ca siège ba di wëndeeloo ko kii nee na day lekk ba suur ndékki ba màndi toog jàpp njàmburam te xam ni ragalul kenn waaye nag wax naa leen ko léegi koo xam ne Moustapha Ndiaye la tudd ca loolu yi nga xam ne mooy Covid ba bokk na ci ñu joxoon ceeb bi muy kii bi moom nangu naa teg ci taabal ji li nga xam ne daal mooy 1 milliard 800 moom ki nga xam ne mooy Moustapha kii mooy xasare waaw xasare daa xaw a niroog mesere moom mii di Rayhan xasare nangu naa joxe 1 milliard 800 xasem xaw naa niroog mesere xasem waaw Rayhan xasem mi waa dégg alaaji Rayhan xasem mi 1 milliard 800 nangu na koo teg ci taabal ji moom bokk na ci ñu joxe kii bi la xasare waaw xasare xasare nañ ko def li ñuy def bàttuwaa bi xasare du ma nangoo wax xasem bi xasare moomu 1 milliard 800 la nangoo teg ci taabal ji bokkoon na ci ñu doon jaay ceeb waaw Moustapha Ndiaye 700 millions la nangoo teg ci taabal ji ngir ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi seeni kër ñoom question boobu lañ teg Mansour nag wax na ay wax Alaaji Mouhamed Diouf ñu déglu ko dellu si waat non mooy ñii di bëgg créer victoire des gens du pouvoir notamment seen grand patron bi seen grand patron parce que le pouvoir moom ñëpp xam nañu kan mooy seen grand patron mooy le premier ministre Ousmane Sonko bëgg mooy tudd turam parce que vraiment bëgg ma tudd turam mooy ça me pose problème parce que posture bu ma waroon am aujourd'hui mooy démissionner dafa waroon démissionner parce que dafa échoué par rapport donc dëkk bi mu mel économiquement dafa échoué deuxièmement tey conseil constitutionnel rejeté na seen loi donc bu dafa war a bu bàyyiwul xaritam boobu nga xam ni peut-être xëy na mën na am mu yeewu mu fexe mu bàyyi parce que bu bàyyee dëkk bi je pense dana defarwaat parce que aujourd'hui on va vers le gouffre dañuy dem ci kaw économiquement dara doxul politiquement dara doxu fi institutionnellement dara doxu fi donc aujourd'hui bu fekkoon tey constitutionnel le conseil constitutionnel defoon na neneen mais ce serait la catastrophe yàlla mottali ko man fu mu mënti toll j'essaie d'être quitte avec ma conscience et tant que ma conscience est tranquille je suis tranquille et fii may waxee yow ma conscience est tranquille bëgg nañu ma néewal doole waaye loolu la bëgg def bëgg na ma toroxal waaye mënuma toroxal mënuma néewal doole te dinaa wax naa ko Ousmane Sonko mënoo ma toroxal mënoo ma néewal doole àdduna ak suñ kanam maintenant ay dégg naa ñu ne way damay jëlee xaalis xaw ma fan fu ma jëlee xaalis dama am compte offshore man fu ma amee compte offshore fu ma jëlee xaalis moo tax ku mel ni rapport IGE bi nga xam ni moom la IGE def au niveau du conseil économique social environnement nekk Diomaye génne dafa concerné non du ma jox dara dafa concerné gestion moom Tata Dolores ñu ko génne na ko Diomaye génne Diomaye dafa am obligation génne rapport boobu dafa ko déclassifié alors man xam nga man ba ma nekkee ministre sax la sama la ñàkk xaalis fi ne aw ma xaalis aw ma dërëm xaalis du sama xaalis état bi la aw ma lu ma lekk yoru ma par contre ba ma nekkulee ministre mais c'est dans mes activités gars yi dafa am milliards yu wër jëli ban milliard lay jëli am compte offshore fu mu am compte offshore ma ne jàmm ak sax ñi xam ne man maa ngi amul ma lekk nañu xool fu leen neex man mes activités sont claires net OFNAC mosuma woo xam nga yaa ñëw OFNAC mosuma woo Assane mi ngi noonu moom mooy goro njiitu réew ma ñu bari nag dem ñi ngi partagé mbir yi naan ñi ngi dëggal Alioune Sall doon wax naan liñ ko dénk ci responsabilité yépp nekk goro njiitu réew mi képp la waaye du xam-xam bu mu amee du compétence bu ne ci moom ñu bari nag ne ni xëy na dafa dem émotion bee ko jàpp rek njuumte yi mu doon def ak ni mu doon wax yooyu yëpp ay xëy na émotion bi la tiitaange ak yooyu rek moo ko jàpp waaye du dara. waa am na solo son yi bu Mansour wax dëgg yàlla dafa yéex a def émission. xanaa defati. non dafay yéex a dugg daal. waaw maanaam jamono yi mu doon tukkeeg yooyu. jamono yooyu la war a gaaw xool journaliste yi xool chroniqueurs yi ànd ak ñoom. di dem si ñëpp di dem si invitation yëpp di leeral. waaw jamono yi nga xam ne gañ ga lay na mu tukkeeg yooyu yëpp day kii bi gaa yi wàccee rek. bi gaa yi wàccee rek dafa war a concentré wu nekk di leeral mbir yi. mais gis nga ba demee ba si dernier virage bi ba mu gis ñi ngi jàpp gaa yeeg yooyu. waaw après si la doog a tàmbalee di leeral nag normal nag dem si émission yi ak di def ay vidéo daraan bind rek. daraan bind te boobaa man du ma xam. léegi nag bëgg na man ma xam li muy wax bëgg na keneen xam. léegi xam nga li muy wax. waaw xam naa li muy wax léegi. waaw lu mu wax. waaw léegi nag li muy wax mooy. comme que moom am na si koo xamante ne nañ moom si secteur réew la bokkoon ñu doon jaay ceeb bi. wala boog ñu doon jënd ceeb bi wala ñu doon séddale ceeb bi. wala muy Rayhan Hassem. waaw wax nga ni pare na pour teg 1 milliard nangam. Rayhan Hassem 1 milliard 800. waaw Moustapha Ndiaye 700 millions. 700 millions. loolu dong moom fi mu ne nii. loolu dong bu ko déggee mën na ni daanu naa te àggaguma waaw. mooy ñaar ñaa ngi nii. voilà kee mooy sa mbokk ma naar la gis te yow yaa ni woon naar nga. waaw
moom lu ko dugal suñ kii bi sax moom ba mu si séddale ba si am 1 milliard moom lu ko dugal suñ ceeb bi. moom ci ay fast food ak yooyu la nekkoon. léegi nag moom mii. waaw ay fast food ak yooyu bi ñu ko joxee ceeb bi dañu bari doon ñu xanaa lu tax ñu jox ko ko. lu tax ñu jox ko xam nga gars yi sànq nañ ko. mais nag ginnaaw mën naa delloo. lii léegi moo leen di firndeel nii. gis nga son yi bu ñuy buñ muusoon tax danañ jéem a bañ. ñan. maam ñi nekk si wàllum ceeb bi ginnaaw ñuy pëtax nañ ñii buñ jéemoon a bañ jéem a tëdd kaso ñun buñ génnee nañ mën wax ni lii acharnement la. yéen ñan. ñun chroniqueurs yi. aada yi dem rek tëdd. bu ñii nañ dem tëdd kaso ni yoruñu dërëm lañ ñu joxoon jox nañ ko ñu ko moom. lànk maye ku ñu si kirtim ni la ana liñ la séddale woon nga ne séddale naa ko lii si des 1 milliard nangam 1 milliard nangam bi lu tax nga jël ko 800 millions yi lu tax nga jël ko lu tax ku la ko jox. lañ ko joxoon pour séddale. waaw bu ñu ko joxee pour séddale kay mënoon na ko séddale bu ñu ko séddalee ba mu jeex tàkk bu ñu nee ko ana li nga séddale mu ni séddale naa ko preuve yaa ngi nii ñu ne ko demal ñibbi sa kër. dak facture sur facture. waaw da nga koy wane. Mansour moom wax na lu leer moom nee na moom mu ërul benn facture ndax Macky Sall dindi woon loolu leeral yépp nit ñi xiifoon yàkkamti moo taxoon mënuñoo leeral. waaw te it wax dëgg yàlla li ñu wax ne moom lañ ko joxoon buñ si calculé ñiy delloo liñ delloo calcul si ñi nga xamante ni normalement war nañoo jot li si des moom du ko mën a fay foog naa mënu koo fay. du mën a fay kan. moom Mansour du mën a fay loolu. 1000 milliards yi. waaw 1000 milliards yi du moom kese di. waaw moom mooy responsable bi Macky Sall joxe déet Macky moo doon joxe asal. mais moom dafa am lu ñu ko jox moom muy responsable bi moom Mansour. waaw ci côté séddale ceeb bi. waaw yooyu waaw. waaw léegi responsable loolu ñu ko si jox mënu koo fay am na ko yoroon ceeb bi. defe naa am na ko yoroon macaroni bi. mu des nag ci ñi doon joxe. non moom moo yoroon woon macaroni bi moom daa am ku mu ko jox. mais dafa am ñoo xam ne ma xaalisu macaroni bi moom moo ko yor. moo ko yoroon waaw mook ceeb bi la boole. moo yor macaroni bi moo yor spaghetti bi moo yor. xamsa bi. macaroni bi dégg naa moo yor meew mi Mbay moo doon di séddale macaroni. déedéet ñoom lañ leen joxoon dañ caa jënd ñoom it séddale waale ñoom seen xaalis. seen xaalis ñoom dañoo jënd macaroni. yow. ñun de amuñu macaroni amuñu spaghetti amuñu ceeb suñ kër amuñu diw dara dugg fa de amuñu masque xam nga suñ kër dañu leen war a audit Touba seen kër waaw maam ñi jox ceeb bi doon ko séddaleloo waa Saam ñooñu il faut que ñu audit na leen mën xam nga leen non xam ma leen mais bind nañ ñu ba yóbbuñu te joxuñu ñu dërëm te dafa bari kër yi ñu ko def te loolaat mën naa am ñu wax ñi jox nañ ñii ndax dañuy ñëw bind nañ sama tur bind sama suñu waa kër jël suñu numéro carte d'identité léegi yow yóbbu carte d'identité waaw dañ lay jël la yóbbu nee nañ leen andil parrainage yaa ngi jël parrainage non yow parrainage nit nañ leen andil ceeb yow Ousmane Sonko tiim na sawtu waaw léegi nit nañ leen andil ceeb te andiluñ ñu ceeb kon ñooñu dañ leen war a audit fan lañ dugal ceeb bi ndax yóbbu preuve ñii yóbbu preuve sax dañ leen war a gën a digluwaat preuve yan ñii yóbbu ay këyit ni ñii laa ko jox ñi ko jox dañ leen a war a woon ni leen jot ngeen ci wala jotu leen ci waaw ndax it doy na rek nga yóbbu say këyit yu bari daan ni ñii laa ko jox ñu xool këyit yi wax nga dëgg demal ñibbi waruñu see yem ndax mën ngaa jël ay turi jàmbur waaw mën ngaa jël ay numéro carte d'identité jàmbur loolu nañ si xoolaat ndax man suñ kër laa ko xamee yéen bind nañ leen suñ kër bind nañ ñu ak yeneen kër pépp ceeb dugg fa koñ ba mën nañoo li ngay lim ña fa am bëriwul te dañuy xool xam ne kii kat mérito na ko ñu jox ko te it ñi ngi am ñoo xam ñi ngi nekk si ay kër ga dañu leen dindi fata bi kër ga wala dindi fata bi ma ñëw kër ga taxawal dindi fata bi xoolal lii Modou la wala wax nga di ko dindi fata bi na ma dindi fata bi te taxawal kii Amadou Sall doomu Macky Sall yoonam nekku ak Raya yoonam nekku si mbir mi ak Hassem waaw lii ñoo nekk nii non kii moom yoonam nekku si kii yoonam nekku ci la kii dañ ko séddale loo ceeb nangu naa fay day fay nangu naa fay Assane mi ngi fay na nañ ko na joxe xaalis bi dem yoonam waaw mais Hassem mi am na ay am xaalis bi di 7 milliards la woon am na ñu naan moog waa ji non moom daal lañ ko si tuumaal pare na pour teg ko si taabal dina ko teg taabal moom kii laa borom lu ñuul lii laa borom lu ñuul lii yoonam nekku si yoonam nekku si déedéet nañ dindi fotoom léegi yow Diop alaaji Diop nañ ko bàyyi tout tranquille Diop ceeb bi laa la wax 2054 ñañu bind cay 2054 ñañu bind gars yi dañuy xool am na kër yoo xam ne bu ñu xoolee ab terrasse ñu yaakaar ni kii moom amul problème duñ ko jox bu ñu xoolee kërug sàkket ñu jox ko te xamuñu ne am na terrasse yoo xamante ni dañ faa loué ñu jox leen ko am na ñoo xam ne dañ faa jox mën na nekk ci terrasse bi nii mais yoruñu dara te seen i waa kër liggéeyuñ tëj nañ seen i place Covid bee taxoon kon waruñoo xool kër guñ war a jox ak guñ war a jox kër yëpp lañ waroon a jox ceeb yow bindoon nañ la bind nañ ñu am na kër yu bëri yuñ bind saam amuñu kon nañ audit ñooña këyit it ku leen ko andilati ni ñii laa ko jox nañ jël seen temps ñu woo ñooñaan am nañ wala amuñu mais yow yëgoon nga ci saam ku ñu joxoon muy séddale wala non yu xam ma kooka mais ñëw nañ ba bind ñu waaye xam naa ne man na ma leen a laaj bind da ngeen ko waroon a xam ci leen bind ngeen ko waroon a xam
man moom ku ma fekkoon fii suñ kër muy bind di xaw ma fa lay dajale maire dama ne ko génnal fii doo fi bindee kenn ah ñun de tooñ nañ ñu moom te kooku bu fekkee mi ngi may seetaan na dem delloo jiwaat fooy ba ñu bindoon wala man dinaa laajte turam ba dénoncé ko fii ñu woolu ko ba xam suñ ceeb anamu wala mu yóbbu ceeb ba léegi Assane nag da ngay nappe de non non dafa metti damaa xam ne ñi yóbbu ay preuve ndekete amuñuy preuve bu ma sukkandikoo sama bopp am na ñu yóbbu preuve ñu baleen ñaan joxe nañuy preuve ndekete yé mënuñoo yem sa këyit yañ joxe mais dañoo war a woo waa këyit yam joxe ba xam ñooñu ay nit yuy dund lañ wala duñ ay nit yuy dund insisté lañ wala insisté wuñ d'accord jërëjëf ñiñ jot a bàyyi ñu dem ndax i preuve nañ leen woowaat yow koy wax borom ñetti létt yi ñëpp nañ leen woowaat xool seen këyit Assane de borom ñetti létt yi la soxla Ndiogou waaw teg nañ fi ñaari jëmm yoo xam ni li ñu teg ci taabal ji maanaam boo ko xaymaa valeur 2 milliards la yoo xam daal mën nañ koo teg pour dellu seeni kër dañu leen a tudd ci njaayum ceeb ma ciy jamono kon Mansour bi ñu ko joxee xam naa da doon jënd loowaat feneen beneen beet mooy def na ay kii mi ngi noonu Modou wan leen muy ñaar ñii beneen bi fii ñuy wax yet daas ba ma nga ca biir ñuy enquête Mansour wax naa gars yi nee na ragalu leen faalewu leen te itamit du leen mas a ragal te yàlla rek a fi ne waaw daaw Mansour de xam naa ni wax ji waxu ku tàggoo la waaw jàpp ni lii mu dugg munu cee génn waaye daal war naa fexe ba jéem a tristeloo Sénégalais yi Mansour dafa waroon a tristeloo Sénégalais yi far di leen reeloo parce que Mansour bu waxee ne ndékki na ba màndi añ day tëdd ba jaaxaan yaa ngi dégg moom laa déglu tey ba de Assane ma ne ko Mansour de dafa mel ni ndaw sañu wutaloon wujj rek mu naan wujj man ragaluma ko wujj du nit yàlla rek la man faalewu ma wujj du nit yàlla rek waaw ma ne Mansour nag dafa mel ni nag foofu la dugg ay ragalu maak tiitu maak xam nga ñii lii ak xam nga yooyu mu nekk noonu mooy ay jafe-jafe xam nga Mansour Faye sooy bu alaaji maanaam ñoom dama doon explication ma ne ko gars yi seen problème lenn la mooy dafa am nu ñu làqatoo bi ñu làqatoo ñu yëg ni gars yi daal ñi ngi ci seeni mbir waaye yëguñu fan la gars yi di jaar pour ne ci seeni mbir moo tax Mansour génn bi doon làmb boppam ak maanaam Mansour da doon xool boppam ndax mu toll ci yëf maanaam bi mu dem waral muy jéem a dem ak yooyu mujj gi nag mu bëgg a xam exactement xam nga ci la rakk ji génn daal na ñi ngi wax ay xaritam ñi ngi wax kii ñi ngi enquête diw ñi ngi enquête ñii ñi ngi enquête ñële comprendre nga loolu yëpp c'est pour presser le feu pour xam dëgg-dëgg affaire yi fan la pour ñu mën a préparer wu protéger seen kon bi ñaan ko buy génn daal xamoon nañ la xew waaw xamoon nañ la xew quoi léegi loolu moo nekkoon seen jafe-jafe fan la gars yi war a jaar ba xam yëf yi xam nga pareen saay li ñaan kuy tëru kuy teggee ko loolu maanaam ñoom fi ñu doon tëru di xaar gars yi defe ne fi mbedd mii la ñuy jaar parce que bu ñuy ñëw lii mooy procédure beeg yooyu dafa mel ni dañoo jekki-jekki rek gars yi lëng ko ne ko Mansour na nga def ñu leen doon xool waaw loolu mooy li nga xamante ni bii mooy jafe-jafe ji nga xamante ni bii moom la ñu am waaw maanaam ñoom fi ñu tegoon pour teg fa seeni défense doxut moo tax Assane ne dafa yeex waaw loolu dafa yeex a génn communiqué waaw parce que ni mu génnee ni boo gisee sortie yu tegaloo yi dafa nekk ci panique maanaam dafa xam ni convaincre askan wi waxut lu doy maanaam mu bëgg a accélérer balaa gars yi di egsi maanaam mu accélérer def émission yu bari xam ni Mansour Faye temps normal pour nga jot ko pour def ak moom émission mënul nekk déedéet mais maanaam dafa jaxasoo fi mu toll nii dafa jaxasoo xamatut lu muy def léegi nag saa yu génnee di wax rek au lieu mu seetal boppam mais maanaam day gën a jox impression nit mais nee na yorut benn dërëm nee na yorut dara nee na bi muy xam nekk nga yooyu yëpp laajaguñ ko du ñun la ko war a wax nee na yorut dara xam nga ñun mënuñoo convaincre wax naa la ko fi démb mais Mansour boo gisee xam ne yorut dara laaj waaw mais xam nga ñun du ñun lay convaincre xam nga ñoom dafa am lu bari lu leen weer dañ fay def démonstration de force doomam ji mbërki démboo njaay doomam ci boobu ñu nekk ci nguur mooy nag yoo xam borom nag yi waaw démonstration de force la ci naka façon rasu nag yi nga mu yor xamante ni bii moom la yor ak et cetera ak affaire yooyu ay nag benn nag 50 millions yooyu xam nga voilà yooyu yëpp nga def ko fi ah sa doom maanaam ci loolu la ne investir nga ko ci yenn yi comprendre nga am yu bari yoo xamante ni bii tey moom la nit ñi di ñëwaat rek xam li nga xamante ni bii moom ngay peser quoi tamit ci penc mi
yaa ngi kon kii jàppoon nga ne bu demoon du ñëwaat. kan Mansour ndax bu demoon dina ñëwaat. loolu moom attekat yi ñoom ñooy xool. non waxuma loolu de bu waxuma bu demee kaso de. ba muy dem aéroport la dama ne bu génnoon territoire Sénégal. non moom da doon làmb boppam Mansour bu génnoon du ñëwaat. waaw loolu laa lay wax waa ndax bu gaa yi génnoon xam nañ ko. du ñëwaat. donc gaa yi xam nañ ko boo gisee li tax gaa yi fa gis xam nga nit ñi dañoo defee ne gaa yi ñëpp lañ mais bàyyi maire la fële di nit mi tëjee. mais maanaam dafa am ay pièces yoo xam ni dafa am ay nit ñoo xam ni ñoom ci seen jëmmi bopp état bi du seetaan ñu génn comprendre nga parce que nekk nañ seeni mbir bu yàgg. ok waaw léeg-léeg nga jekki-jekki jéem a yëglu Mansour yëglu gi mu doo xamante ni moom la doon yëglul boppam da doon jéem a làmb boppam rek. pour jéem a xool fan la féete mais gars yi wan nañ ko ne ko wax dëgg fa yàlla ñi ngi ci yëf yi xam nga tey ñii ne ñi ngi delloo te yëg seeguñ ci yow li Assane wax sànq mooy ñëw. maanaam daanaka nërmeenu nga ba pare. yaa ngi dégg ngay bëgg a taxaw ne yoruma dërëm. ña nga doon jox xool kii ñoom ci seen jëmmi bopp ña nga commencé di génne. wax nga dëgg de. tey su ma doon jëflante yow jékki-jékki Assane ñu woyoo Assane joxe nga joxe. ñoo ci ma. ah te yow nga ni yoruma dara. trahir ngeen ma fi yàgg bu yàgg. waaw léegi yow. mën ngaa joxe teg ko ci yoon ñun ñu jalgati. war nañ kay non non war nañ waruñu woon. mën ngaa war na joxe laaj yow teg ko ci yoon ñun ñu jalgati. non dañ ko war a laaj ba xam ñu joxe wala. kaay wax la leen sooy dafa am jalgati yoo xam ne bu amee. bu amee ba toll ci yenn yi. pour que nga xam ni kii mooy njiit ka bañoon koo yëg du yomb de. bu boobaa sax même bu fekkente ne dañuy yëgut responsabilité day dugg. waaw ndax def na kon la ko war. dafa am yu bari yoo xam ne xam moom laa la wax démb ne la pareen saay sa mbokk wala sa kii jox ko lu méngoo xam-xamam loolu ci ndimbali ko la. mais pareen saay nga jekki-jekki rek ñu ne woon tey sama benn mag falu na rek daan ne na ma jox léegi ministre nangam wala sama goro falu na rek na ma jox ministre nangam ma daal di nangu ministre ba. daal ne waaw ministre bi maa koy gérer parce que sama mbokk la rek comprendre nga. lu ma naqari mën naa koo am de. d'accord parce que amoo compétence yi amoo kii gars yi fi ñu lay jaar tëgg la wëndeel. ba dugal la ci loo xamut dafay yomb ci ñoom. d'accord parce que xam nañ ni xamoo. ok te doo wane ni xamoo. xanaa nga moo ki xamut te nangu ni xamut. xam la waaw. waaye li bon mooy ki xamut te nanguwut ni xamut. d'accord nit ki bu xamee ni xamoo. te nangu woo ni xamoo. mën naa jaar ci loolu def loolu. d'accord jërëjëf Alaaji kon ñu jëkkante rek te waaxu tey sujet